asalaamaaleykum waa formation Human Pal ak waa YouTube solution maa ngi leen di ziar j'espère que nag si jàmm. waa vidéo bi nag ginnaaw vidéo bi ñuy defoon muy jënd logiciel bi mooy première vidéo pour mën a connecter ci logiciel bi pour nga connecter ci logiciel bi nag da ngay ñëw ci sa adresse Gmail bi nga utiliser bi ngay jënd logiciel bi voilà adresse Gmail boo ci ñëwee di nga gis message yi dañ la envoyé message yu bari ñoom voilà. léegi nag li ci am solo message message bi mun nga koy def étoile nag pour après même bu message yi bëree nga koy mën a retrouver loolu da lay yombalal li ngay liggéey léegi li ci am solo mooy dina am message bu ñu la envoyé boo xam ni ji nga dañ koy def nii Videditor app parce que application la boobu ñoom ñoo ko defar dañu la ciy may accès gratuitement pour bonus comprendre nga envoyé la message bi Human Pal support Human Pal confirmation d'achat bii nii coordonnées yi ngay utiliser pour dugg muy mot de passe bi ñu la defaral ñoom ci lay nekk voilà. ak bi support détail d'accès waa support bi may la tamit beneen bonus mooy niche dashboard beneen application la boobu dañ lay may nga mën ko utiliser gratuitement comprendre nga voilà. bi muy Paul Poma support mooy Paul Poma mooy bi kiy defar ñaar ñi moom application yi kenn ki moo tudd noonu support mu ne la reçu de paiement intégral Human Pal defal la numéro reçu paiement bi mooy facture bi nga jënd logiciel bi. fii mu defal la tamit beneen ba léegi Paul Puma support détail de connexion de vidéo resizer tam beneen bonus la bu ñu la may maanaam beneen logiciel la ñoom bu ñu moom ñu may la ci accès def ko bonus kon may la ñetti logiciel yoo xam ne bonus la voilà si jënd bi ñu jënd nii. léegi lu ñu njëkk a def nag mooy maanaam bii muy confirmation achat bi bii la ñuy cliquer pour mën a connecter ci logiciel bi après dañ leen wan nan ngay connecter si ñetti li nga xam ne mooy bonus yi tamit voilà. bii moo ci ëpp importance parce que mooy tax nga mën a connecté ci Human Pal bi ñu cliquer ko soo ko cliquer mu ubbeeku dinañ la defal lien bi nga xam ne lien bu am solo nag nga garder ko mooy lien application bi nga xam ne yow moom ngay utiliser pour mën a connecté waaw tableau de bord bi ñu defal la email bi nga utiliser bi ngay jënd logiciel bi email bi nga joxe parce que email boobu ngay utiliser pour connecter moom lañ ciy def par défaut ak mot de passe bi nga xam ne ñoom ñoo la ko defaral voilà muy ñetti information yi ci am solo lien bi nga xam ne moom ngay utiliser pour connecter ci logiciel bi email bi ngay dugal ak mot de passe bi ngay dugal mi ngi nii voilà defal nañ la votre mot de passe et 2 points defal la ko mi ngi nii voilà. léegi fii la ñuy cliquer pour dem connecter ci logiciel bi après tam dinañ ñëw wan la yeneen yi ni nga siy def ba am si accès fii ngay ñëw nga cliquer soo cliquer fii léegi email bi ngay war a dugal fii buñ cliquer rek par défaut da ko détecté voilà mais bu ko détecté wul da ngay ñëw nga tàppe fii email bi nga utiliser pour jënd logiciel bi léegi lu ñuy def. ñu demaat suñu Gmail copier li nga xamante ni moom mooy mot de passe bi copier nañ ko mën nañ def clic droit copier même chose la rek wala nga def contrôle C ñu ñëwaat fii ci logiciel bi dugal li nga xam ne mooy mot de passe bi ñu contrôle V pour coller ko wala nga def clic droit def coller pour coller ko même chose la voilà. léegi soo paree nga coché fii remember me maanaam nga ne programme bi nay fàttaliku connexion nga def loolu day tax ni. heure boo ñëwee du la laajaat email ak mot de passe wala bu la ko laajee soo cliquer rek day détecter ñaari dugalal ko boppam nga valider mu jàll voilà maam enregistrer information yi nga wax navigateur bi léegi lan moo si topp nga def log in nga cliquer log in soo cliquer log in muy login ba léegi balaa ngay dem fii mun nga cliquer fii enregistrer Google enregistrer mot de passe bi nga utiliser si Human Pal bi voilà def nañ login. léegi bu la neexee fii ba léegi sa Google mën nga ko def français wala nga bàyyi ko ni mel parce que yëpp en anglais ñoom lañ def la ñuy bind logiciel bi la ñuy def seen programme mais mën nga ko traduire français pour li page bi li muy bind nekk français ci yow bu dee français nga jekk lii vidéo présentation bi la voilà mais comme en anglais soxlawul ñu koy cliquer. léegi fii la ñuy yemoon ci vidéo bi ci Human Pal dem wala nan ngay amee accès ci yeneen bonus yi. bu ko defee nag Human Pal après vidéo bi stop bii la ñuy commencé fii wala ni ngay amee wala onglet bi si kaw fii yëpp tam lan benn bu si nekk lan la wala ni ngay amee accès ci application en ligne bi muy logiciel en ligne pour commencer def sa montage voilà. léegi avant loolu ñu demaat arrièreaat ñëw bii nga xam ne mooy Videditor app ñu cliquer ko suñ ko cliquer nee nañu nañ cliquer ci lien bi mu ne ñu soo cliquer ci lien bi rek. email bi nga utiliser woon maanaam email bi ñu utiliser woon ñun pour jënd logiciel bi suñ ko dugalee dañuy mën a accès parce que bonus la ñuy defaral ñu cliquer ko suñ ko cliquer Videditor ubbeeku na di nga defal na présentation bi léegi suñu email la ñuy jël utiliser ko fii email bi nga xam ne moom la ñu jëndee moo nekk nii ñu cliquer voilà bu ñu cliquer gis nga mën nañu créer ak compte ñu cliquer fii créer ak compte
créer ak compte nga dugal fii sa tur ñu dugal suñu tur comprendre nga léegi détecté na email bi voilà fii mun nañ dugal suñu numéro téléphone bu ñu neexee tamit voilà mun nañ sélectionner fii ci drapeau bi def Sénégal xanaa ñu def S pour Sénégal S yi ñëw Sénégal ñu def Sénégal après def suñu numéro téléphone 77 831 91 39 léegi nga choisir mot de passe bi nga bëgg a dugal waaw par défaut Google général nañu mot de passe voilà utiliser le mot de passe de sécurité Google général nañu mot de passe bi nag nga copier ko jàpp ko moo gën nga bàyyi ko xel parce que Google moo la ko général rek Google ko général na la ko Google dina ko enregistrer waaye yow nga jàpp ko tam am foo ko bind moo gën a moo ëpp sens tamit nga bàyyi ko xel bu baax voilà c'est très important léegi bu ñu neexoon ñu copier ko nii wala ñu bind ko ci carnet mais pour bañ a guddal vidéo bi yow en tout cas def ko voilà parce que man dama koy def léegi nga cliquer fii enregistrer soo cliquer enregistrer comprendre nga léegi créer na de mot de passe dugg na léegi mun la connecter nga dugal fii email bi boo cliquer rek léegi fii moom mesure de sécurité pour ordinateur bi léegi jotewul ak formation bi ordinateur mooy dugal benn affaire bu dee mot de passe bi Google du ko enregistré ordinateur bi naa dugal mot de passe ordinateur pour mu soog a xam maa koy def parce que par défaut da ko enregistré loolu rek la léegi boo cliquer rek mu dugal email dugal mot de passe bi nga def login boo ko defee connecté wu nga voilà mu ngoog léegi connecté nañ ci close fi mu nañ ko tëj voilà léegi fii mooy li nga xamante ni moom mooy Videditor waaw Videditor app après moom danañ si ñëw parce que du lii bonus la nag ci li nga xam ne mooy HumanPal bi du objectif formation bi mais comme ñoom dañ koo def bonus après ñu nit dañ ñëw defal leen ko bonus après mais du léegi nag parce que HumanPal bi la ñuy concentré ba pare léegi nag vidéo bonus yi topp ci formation bi dina ñëw wan leen après logiciel bi ni ngeen koy utiliser kon logiciel bi ñu épinglé ko fii Videditor def ko ci barre de favori garder ko fii voilà léegi ñu ñëwaat suñu Gmail arriéraat ñëw ci ba deuxième bonus bi muy niche dashboard mi ngi nii support détail accès niche dashboard ñu def même chose cliquer ci lien bi ñu jox ci kaw buñ ci cliquer dugal suñu email bi ñu utiliser ñu dugal suñu email cliquer buñ cliquer même chose fait mu ne nañ dugal suñu tur ñu dugal suñu tur mu ne ñu dugal suñu numéro téléphone ñu def plus 831 91 39 mu ne ñu nañ choisir pas mot de passe Google choisiral ñu mot de passe ñu def enregistrer bu ñu defee enregistrer dina am nañ accès ci niche dashboard voilà comprendre nga voilà niche dashboard mu ngi nii moom tam même chose bonus lay nekk dinañ ci ñëw insha allahu rabbi ñu épingler ko enregistrer ko ci barre de favori voilà léegi ñu demaat suñu Gmail ñu arrière bu ñu arrière ñu ñëw léegi avant ñëw ci réseau de paiement mooy ñu ñëw ci beneen bonus bi troisième bonus bi muy vidéo resizer ñu cliquer ko ñu cliquer tam ci lien vidéo resizer bi mu ñu wax nañ fa cliquer pour créer compte parce que dafa ñoo may ñu utiliser ko gratuitement moo tax mu demee nii sinon comme niñ jëndee HumanPal lay demee voilà mën nga jënd tam beneen logiciel mu may la HumanPal ne la nga connecté gratuitement waaw ñoom moom macha allah dañoo yëwan voilà fii ñu def Morlo détecté na ko numéro de téléphone détecté na ko mot de passe ñu utiliser mot de passe Google def enregistré même opération ngay def jetti bonus yëpp voilà mu ngoog vidéo resizer mi ngi nii moom tamit am nañ ci accès comprendre léegi ñu cliquer fii def enregistré li nga xam ne moom mooy suñu ay favori léegi ñetti bonus yi nag moom bu ñu defee formation ba mu jeex dinañ jël suñu temps après nànk-nànk benn bu si nekk ñu leen koy expliquer ni muy fonctionner voilà léegi dinaa ko utiliser après wan leen ni ñu koy utiliser ak lan lay jariñ mais loolu ay vidéo bonus lay nekk yu bàyyi ko xel noonu voilà léegi lu ñuy def mooy bii resizer ak niche dashboard ak vidéo editor voilà léegi ñëwaat suñu Gmail léegi mën nañ arrière ñëw fii nag ci facture reçu bi waaw moo ngi nii waaw reçu baa ngi nii wala ne nga accès ci achat bi nga defoon et cetera email bi nag mun nga ko garder c'est très important voilà parce que détail yu jënd bi sa kañ nga ko jënd et cetera ak numéro client moo ci nekk boo amee problème mun nañ la demander lan mooy ID transaction bi pour ñu xam ndax yow ñoom dañ la ko jaay wala jaayuñu la ko code bi mun nam ñu laaj la ko moom donc pour mën a xam boo joxee code bi dañuy xam jëndoon ko voilà yaakaar naa c'est clair voilà léegi nag information yi ñu fiy wanee ni yëpp bu ci kenn jël benn information di ko jéem a utiliser boo xam ne dañ ko fulute mu mooy parce que dinaa jéem lépp loo xam ni nit waru koo gis mën ko copier dinaa ko jéem a fulute mais fulute léeg-léeg mun ngay fulute am loo sote comprendre nga voilà soo amee lu ma sote tamit même bu ko amee nit ku ko gis bu mu ko utiliser parce que bii programme bi dama ko jënd pour sama bopp pour jàngale
ku ko bëgg a def nii ma ko defee da ngay dem nga jënd tam nga def ko loolu ñu bàyyi ko xel c'est très important voilà. léegi lan la ñuy dem def su fekkoon sax dama wóor ni kenn du koy utiliser du ma flouter dara ci vidéo bi lépp dama koy bàyyi yépp génn rek ngeen gis ko nii mais boo ko defee tam am ñoo xam ni xam nga dañuy faire le malin quoi di jéem a jël information yi di ko dem a di utiliser di connecté ci compte bi tam te loolu baaxul malheureusement loolu la ñuy bañ moo tax il faut ñu flouter ko voilà. léegi fan la ñuy dem mu ngi nii ñoo ngi ci HumanPal voilà léegi nag HumanPal bi nag léegi dañuy commencer directement ci HumanPal ci vidéo bii di ñëw vidéo tay bi vidéo connexion ak vidéo bonus yi lañ leen doon defal léegi formation HumanPal bi vidéo bi di ñëw lay commencer incha allah jërëjëf.